أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki daara Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi tabaraka wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc rëcc. ñu del siwaat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan. ñu ngi doon wax ci njëriñal laa ilaha illallah waaye tëjewoon ko ñaari baati seede yi comme ni ko sëriñ bi waxe woon mooy njëgu aljanna waaye mooy xisnullah kaaraange ak sunu borom subhanahu wa taala. waaye mu doon baat boo xam ne ku lànk ne doo ko tudd ëllëg yawmal qiyaama yow kenn du la ngàntal sa ngànt kenn du ko nangu la suñ borom doon wax ci alquran yéen ñi nga xam ne yéen a weddi laa ta'tazirul yawma bu leen fi indi lay de waaw bu leen fi indi lay moo tax baat boobu ku lànk ne doo ko tudd kooku de moom yuqtalu kufran moom dañ koy rey dañuy dog baat ba kon baat boobu mën naa bàyyi xel bu baax. sëriñ bi nag nee na wa azzamu màggal nañu basmalatan basmala ñoo tënk baat bi waaye mooy bismillahi rahmaani rahim wa xawqala mu namm ci la xawla wala quwwata illa billah. takbiratan kabar moo di allahu akbar. xasbala mooy auzu billahi min alshaytani irrajim. xamdala mooy alhamdulillahi rabbil alamin. nee na yii daal ay baat la yoo xamee ne yu nu màggal la balay sëriñ bi mi ngi ñu bàyyi loo xel rek bu ñuy zikar ana yan lañu war a jëfandikoo. waaw yan lañu war a jëfandikoo mu ne baat yi de baat yu màgg la waaye daa mel ni nit ñi moom dañ ci bàyyi xel. waaw xul waxal wasalaatan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kadhalika nii xasbala mooy xasbuna allah wa ni'mal wakil wa misluha am ki moom la istixfaaratun mooy jéggalu yàlla astaxfirullah muttasila mi aji jokk wal kullu képp minhunna ci ñoom ñii lahaa ñeel na ko fa waaye dun ay njëriñ maqsusatun yu nu ko jagleel bi haa ci moom li man ñeel ka nga xamee ne yu jaahidu dana jihaad. sëriñ bi nag nee na mboolem baat yi ma la tuddal yépp benn bu ci nekk am na ay fawaayid ay njëriñ yu nu ko jagleel. waaw njëriñ yooyu nag ku ci bëgg a xam dara topp ma danaa la ci leeral. wal kullu képp minhum la ci ñoom lahaa ñeel na ko asrarun ay mbóot ay secret kashafaha wuññi na ko fi suhufi ci téere yi al ahbaaru fóor yi. sëriñ bi nee na baat yi ma la tuddal nag na nga xam ne am na ay secret yoo xam ne téere yi wuññi nañ ko leeral nañ ko. waaw ku ci bëgg dara rek toppal sëriñ bi dana la ci leeral lu am solo. mu ne wal kullu képp min haa ci ñoom qad bada feeñ na lahaa ñel ko samarun meññit. mboolem tur yi nga xam ne moom laa la tuddal bu ne ci ñoom am na meññit am na samar meññit. fa kullu man képp koo xam ne janaa witt na la woon ñel meññit ma naa la dana am alwatara aaju ja. tur wu ci nekk am na meññit moo tax meññit moom moo ko watt rek yow da nga am faju aajo la nga bëgg daal da nga ko am. xam nga garab yi meññi garab bu ci nekk rek am na meññin moo xam ne moo ko jagoo. meññin moom saa boo ko wittee rek dana am lum la saafaraal. waaw moo xam ab xiif la wala lu mën a doon rek dana am vitamine tamit boo ca jëlee. niki noonu turu yàlla yi noonu la demee. waaw tur woo ci jël rek soo ko defee te sellal ka dana am loo ca tàqamti ko dana am daal
benn guu boo ca yëg. xam nga ni ki léeg-léegi am na xeeti naan yoo xam ne boo ca naan rek am loo ci yëgi waaw lii day saf nangam ñu gënoon tur yàlla yi tamit boo ci jël rek dana am loo ca yëge waaw. sëriñ bi nag mu ne fa samaru tahlili meññetum tahlil mooy laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah gëñ la waxoon dégg nga moom de meññitam tawxiidun moo di wéetal ga yàlla sama yëkkati ko na lil aarifina ñel way xam ne yàlla qaalahu wax na ko man ka nga xamee ne alima xam na ki ko wax mooy imaamul Ghazali ndax nee na woon baatu xaala moom saa bu mu ko waxee rek farajiun dafay dellu ci imaamul Ghazali. kon laa ilaha illallah li muy jural nit ki maanaam dal meññitam góor bi nga xam ne nit ki mën na ko caa yëge mooy dafay suuxat ci moom tawxidul aarifina maanaam daf lay yóbbu ci nga xam yàlla bu baax a baax waaye tamit di ko yëg waaw di ko yëg mooy yëg yàlla dëgg yaa ngi ko mën a am ci baat bi la ilaha illallah waaw sa xol beeg sa xel meeg yépp mën a balance la wu ci di xeeñ ci sunu borom waaye di ko yëg waaw. xam nga day yenn saa yi niñ ko mën a misaale rek ci misaal bu gàtt te jege léegi-léegi am na ci xeeti ñam yi looy jëfandikoo jëfandikoo gi nga koy jëfandikoo da nga koy yëg ne yow yaa ngi kii nangam di ko noonu tur yàlla yi noonu la mel. kon laa ilaha illallah kon lu am solo la waaw day tax nit ki daal mën a connecté wu ci digganteem ak boroomam. li anna tawxida dawi takallumi gën na ko tawxidu takallum tawxid yi nga xam ne ci wàllum wax la jëm xawaaxu làq na ko kullu muminin képp kuy aji gëm wa muslimin ko di ab julit. tawxidu takallum moom niñ ko waxee woon rek moom yomb na ndax képp ku gëm yàlla rek dugg ci lislaam yow amee nga ko te mooy xam yàlla la yàlla ci moom dégg nga de la jomb ci moom ak la war ci moom ci loolu la jëm. waaye nag tawhidu taaruf moom nañ ko waxee woon rek moom moo gën a xóot waaye bokk na ci li lu koy jàppandal mooy ngay dikkar laa ilaha illallah. samaru takbirin meññetum takbir mooy allahu akbar wa hamdin ak alhamdulillahi rabbil alamin xad jala feeñ na taadimuhu ak màggalam wa shukruhu ak santam jalla màgg na ala kawe na. nee na meññitum takbir ak tahmid allahu akbar ak alhamdulillah nee na ñoom ñi seen meññit mooy dafay jural nit ki daal muy màggal yàlla ànd ak di ko sant du ca jam waaye wa quwwatu rajaay dafay dëgëral yaakaar bi mu yaakaar sunu borom waaw quwwatu rajaay wa tahbib ak sopp dafa lay jëme ci nga sopp yàlla waaye gën a sa yaakaar ci yàlla gën a dëgër. ñoom ñaar am nañ solo allahu akbar yow mi koy wax ak alhamdulillah day tax nga gën a màggal yàlla waaye day tax nga saxoo di ko sant sa yaakaar day gën a dëgër ci moom day tax tamit nga gën koo sopp. tafa inna kulla muhsinin naka jëpp aji rafetal mahbubun ku nu sopp la képp kuy def lu rafet rek kooku moom ku nuy sopp la. amal lesin daal ba nga xamee ne yuraa gisaf nañ ko sibaaral xawqala muy meññitum xawqala la hawla wala quwwata illa billah indal jamii fa mboolem seen wa simaaral xasbala ak meññitum xasbala mooy xasbunallah wa ni'mal wakil. nee na ñoom ñaar seen meññit tawakkulun moo di wéeru alayhi ci yàlla maa tawfiidin ànd ak joyal say mbir yépp ilallah jëm ci yàlla wa siqatu ak dëgërloo ilayhi jëm ci yàlla. nee na xawqala ak xasbala seen meññit ñoom ñaar
seen njëriñ mooy lan li muy jural jaam bi koy wax di ko zikar mooy dañ lay dimbale ci nga gën a wéeru ci yàlla sa mbir yépp nga joyal ko ci yàlla doo sukkandiku ci keneen ku dul yàlla doo yaakaar keneen ku dul yàlla doo jaamu keneen ku dul yàlla sa mbir yépp daal yow na nga koy bàyyi ak yàlla nga xam ne yow nu yàlla def rek da ngay jàpp ne noona rek mooy li yàlla mooy li jaatu kon ñaari baat la yoo am solo laa hawla wala quwwata illa billah hasbuna allah wa ni'mal wakil yow mi koy saxoo di ko def dana la dimbale nga gën a wéeru ci yàlla waaw doo dépendre ci keneen ku dul yàlla waaw da nga gëm ne njëriñ ak lor yàlla rek lay bàyyi ko comme ni ko sëriñ bi waxe woon an nafu wa durru min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani sëriñ bi nee na xus jàppal xarit yi sama way wi jàpp ko bu dëgër ndax mën na laa jëriñ amma salaatu naa daal sunu julli ala nabi ci yonent bi alayhi yàlla nekk ci moom aska salawaatil xayyi ngeen jaa sell xéewale yàlla mi aji dund yàlla mooy alxay wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamut mu ne nag julli gi nga xam ne danañ ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd gi ko tudd moo tax mu ñaanal ko yàlla na ko yàlla defal ngeen jaa sell xéewal meññ itam mooy man nga ne fa samratuha danga koy xaddam meññitum julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di shiddatu shawqi taruk sopp loxoo ñeel ko ma ittibaa'i sunnati ànd ak topp sunnaam kon julli ci yonent bi moom li muy jëriñ jaam bi mooy ran dafa lay jural nga sopp lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw nga sopp ko lool waaw te sopp googee li muy jur mooy day tax nga topp sunnaam doo jógeeg moom ci dara waaw te boo toppee sunna si yonent bi mooy waral wal intifaaxi mooy waral nga jëriñu waaw moo taxoon suñu borom waxoon yonent bi ne ko waxal sa gaañi ne leen bu ñu bëggee yàlla daal nañu topp waaw qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni suñ ko defee yàlla dañ leen bëgg te dañ leen jéggal seeni bàkkaar kon daal tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom dana jur nga sopp ko lool waaw waaye dana la xiir tamit ci nga topp sunnaam te loolu boo ko defee ci ngay jëriñoo ba faw adduna ak àllaaxira kon mbokk yi xam naa dañuy taxawle foofu rek di ñaan suñu borom defal ñu dégg topp ak jëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullah